mujjee sa jaam bi kese te yem ci jaam boo xam ne ku tële la ku lottu la munul yéwénal ay mbiri boppam waxatuma la keneen yow yàlla sa jaam bi yaa ko gën a xam boppam waaye jaam bi it moo gën a xam boppam ay moromu jaamam jaam bi ñépp di déglu yow yàlla li nga xam ci moom boo ko waxoon kenn du ko jegeñ kon yàlla àtte ko sa yërmande bul xool li jaam yi di wax jëm sa jaam ji jaam képp la démb mooy ki tuddoon liir bi baayam moo ko abaloon sant amuloon tur waaye jëmm ji toog ñépp ne tekk di ko déglu ëllëg turam dana réer du tuddati dara bu dul néew bi comme yàlla yaay ki defoon jëmm ji muy liiri démb yaa ko nar a def muy néewu ëllëg yàlla na nga ko àtte sa ngëneel bul xool sa jaam yi li ñuy wax ci moom yow borom bi maa ngi lay ñaan ci sa màgg li nga yore ci teraanga yi nga yore ci xéewal li nga yore ci ngëneel yàlla na nga ko sotti ba muy walangaan ci kaw Seydina Muhammad sang-sang yi jëmm-jëmm yi koo xam ne bu maam yépp dajaloo mooy seen baay waaye bu baay yépp dajaloo mooy seen maam ca aadama alayhi salaam ba kii mujj a judd ñépp ci woon keppaaram la ñuy wutee mucc yowmal qiyaamati jëmm joo xam ne jigéen musta sukk lu jur lu mel ni moom te jigéen dootu sukk mukk jur ku mel ni Muhammad jamono musta pànk ba andi lu mel ni Muhammad jamono musta karabaane ba mun a amal lu mel ni Muhammad jamono dootul pànk abadan